waaye ku am cërub yàlla nangu mbiram moo ko tagoon wax ne ahmadu man bil ilmi ahmadu shafii wa ba'da shafii naasi fi naasi shafii ginnaaw bi nga doonee ñiy ramu nit ñi ci xam-xam yaay imaamu shafii wa man huwa fi ilmi tasawuf waaxidu wa man fi nahwil xafdin wa naafia xafs ak naafia nga bu dee ci xam-xamu tajwid wa man huwa fi ilmi alxaqiqati mufradun wa allafa maa anhu tadliqul majaamia lahu shahidun jasbul qulubi wa jasbuha dalilun ala kulli almasaili qatir xam nga jës boo xam ne xoolal jës bu xulóob ni ñu ci tàggee yonente bi alayhi salaam ñu ko ci leerale mbiram yaay koo xam ne daal ida xiila man fi l asri linnaasi maljaun acharna ilayhi bil kaffi asaabion buñ laajee waaw ana koy wéeruwaay nit ñi bu nit ñi jàqee fan lañ war a jëm nee na ñun ñëpp dañ laan joxañ dem leen ci Ahmadou Bamba radiyallahu moo tax Baye Xaadima Jaxate ka la waxoon ne man jan malaasan mafaran maw ilan wasara ma wan lahum fii xoloolul buusi wal baas làquwaay rawwaay muccuwaay xettalukaay ku koy wër demal ci Ahmadou Bamba radiyallahu taala ñooñu xam nañ cër ba ak la ko yàlla jax Baye Xaadima Jaxate Kala ku ko xam mu wax loolu ci kaw xam nga loolu ci ngay xam wéeruwaay man jan malaadan mafaran maw ilan wasara ma wan lahum fii xoloolu buusi wal baas saa yu jàq-jàq amee jafe na yaay wéeruwaay bi daa jëkk na min nii li Ahmadou Bamba ataariki naas yi xayril ilaahi fam sa sayidi mas da ngaa bàyyi lu dul yàlla fàtte lu dul yàlla yàlla def la ngay sangum nit ñi dëgg la de moom Serigne Touba bokk na ci ko yàlla boromam jagleel te waxal ko boppam nga xam ne ay meññet la yu bàyyi ko ci liggéeyam bi sabata kaw nii xalilillah billahi sarmadan habiballah yàlla saxal na ne maay ab xaritam ba faw laa ilaha illallah xaritu yàlla nag yombut déedéet ndax yàlla kat xarit da lay musibaal ngeen dara jàll xam nga noonu sa xarit da lay béng-béngee yàlla xaritam da koy nattu dëgg la loolu la ñu wutee programme yi xarit yàlla da lay teg tiis di xaar nga ne us juróom ñaar téeméer natt ak juróom-ñett fukk ak juróom ñu ne la doone us doone mot ne doone kay lay jeex ba noppi ne la yaay saa xarit doo xasaw doo xasanu doo wokkutu doo taqamtiku doo gestu doo fob sa doom doo lekku jën doo lekk pom doo wicci loxo doo tëdd ci lal amooy poos doo tëdd di nelaw doo gestu doo xuloo doo werante doo am gaaram place sa xelima bi kii yaa ngi booleeg mat di tëgg rasulullah sallallahu alayhi ku la tooñ nga baal ko da koo dombale boppam fayantoo waxool mu xiisu la si arju ixaasatahu wala suli nafs fii daarayni antaqim adduna ak alaaxira du ma fayantoo kenn sëñ Tuubaa du fayantoo àdduna ak alaxira kenn laa dul fayantoo ku ma tooñ baal naa la wax dana damaa mus ñu tooñ ma muñ ñu fay ma fayul ma damaa mus ñu tooñ ma muñ ñu fayul ma fay lastu adfa'u xoolal zalamtumul abdallazi laa yantaqim li nafsihi mujaahidun muntaqim xam ngeen ne tooñ ngeen ma man waaye man du ma fayu am na bataaxal boo ko xam da ko bind wax ne li ya'lam kullu man waqafa ala hada rasm ana katiba hadahu afa an kullu man zalam ku gis bind mii na xam ne man ku ma tooñ baal naa la du ma ñaan yàlla kenn ku ma tooñ du ma la ñaan yàlla du ma fayantoog benn bakkan li may yéene murid yi aju ci man ñëpp laa yéene ñi doonati murid di julli ñëpp loolu laa leen yéene koo xam ne sab noonu xam nga Alaaji Asan tey man bu ay kàccoor duggoon sa kër di la song boo amee renfort da ngay bëgg ñu attaqué la ñu attaqué ñooñu 1907 la sëriñ bi mu jógee ci géej 1902 1903